Assalamu alaikum, nuyu naa leen kullu kuy teewlu mbokk yaan sa nuyoo ba. mani alaykum assalaam ñi ngi lay fay bu la neexee nga ñëw wëyal bu la sooba. sunu ndorteelu xibaar yi tey dañu koy door àndandoog alkarim mi ngeek microm ba mi ngi noon kon ñu àndandoog sunu ndawlee faram fàcceel nu sunu xibaar ya sa gox ba. li gën kës ci sunu journal keroog samedi bee ca ngoon la son excellence njiital sunum réew mi Cheikh Bachir am na ay kàddu yu mu rotal yu mu jagleel jëm ci njiitu média yi kon nañ ko taataan. defub sorti jàmmaarloog lu fiy taskati xibaar ci téeméeri fan yiñ xayma naa moom la toog ci nguur li gën fës ci discours am lu ñel wàllu contrat renégociation pétrolier gaz ba moom la door ca njëlbéenu waxtaanam ca lay tontu wax na it ci formation professionnalisme mu ngi ca biir yëral yéenekaay bi xëy na ne dund gi xanaa jëmay wàññi ceeb ak diw mburoot njëg la dootu seer te ndorteel baril pétrole yi ñuy génn Sangomar te bëggam di 100 000 ci baril génn tous les jours nouvel gouvernement suspendre les constructions littoral bi far waaxum Dakar diiru ñaari weer Jomaay jël dogal dakkal na mbooleem accord de pêche ci réew mi Kayaar Ndar Faasa Boy Yoof ba Joofi Yoor Jomaay delluwul ginnaaw lu ñel impôt beeg ma jaax te nemmeeku nañ ay kàddu yu rat ca booba boor Bougane Gueye Dany mer lool di yuuxoog di tëb di dal ci tàggat yaram lañ far jawal kaay nga yër la jour jongante final réew mi di England doon janook waxambaane yooyu Espagne jël ndam la ñoo ko ngoor fa shukran lakum jaaraama teen kiy yëppal mo ji olovar ilal liqa indem soob na yàlla buur fa shukran lakum jaaraama teen kiy yëppal mo ji olovar ilal liqa indem soob na yàlla buur. fi lañuy jaaree di tëj sunu xibaar ku mu leerul na xaar nu ci waxtu booba.